te it nag waaye danaa yeesal maa ngi yeesal sama jaayante ngeen ko seeral maa ngi feddali sama laxasaay parce que ni ko ànd ak yéen nag kañ waaw maa ngi feddali sama laxasaay te rafet njort lool nag ci liggéey bi bu doon tawfeex ji nu am ak posté bu nu am ak yitte ji nu am bu doon loolu rek itam nu war rafet njort waaye loolu lépp tawfeex kese la sëriñ bi moo yor liggéey bi sëriñ bi moom liggéeyam moo ko yor fa nu bëgg mu àgg liggéey bi àgg fa it mënu ko fa yóbbul ndax lépp fàggu na ko kon nag nu sant bu baax a baax